xoolee boppam doo ko gis ci boppam day xam ne sëñ Tuubaa rek ngay xool ci moom. kon nag yow itam yaa ngi xool sëñ Tuubaa ci ku ne di ko xool ci lu ne di ko xool ci fu ne te wóor na tase nga ak moom ci fépp. kon nag yàlla na nga dem te yóbbaale nu ci fépp loolu moo waral tiraanga ji ñu lay indil kaamil bii ñu jox sëriñ Hamsatu tam xool ba xam ne sëriñ Tuubaa ko yayoo kon boo ñëwee ñu teg ko ci sa loxo mel na ne teg nañ ko ci loxol sëriñ Tuubaa kaamil bi murid yi nañu ko gis ndax barkeelu la or lañ ko dooree waaye man de wóor na ma ne appale gi ko sëriñ Amsatu appale boppam ba jox ko sëriñ Muntaxa mi fii sëñ Tuubaa man fii ma toog man na maa waat ne ku gisul kaamil bi tey doo ko gisaat ndax ci sëñ Tuubaa la ko jëlee man mi xam sëñ Muntaxa xam naa ne kaamil bi fa muy mujj mooy ci biir barabu sëñ Tuubaa kenn du ko tegati bët kon addiya ji àgg la haddiyatan maqbulatan mardiya la waaw kaamil bi itam dafa am lu muy firndeel sëriñ bi tey kenn du wax ay teggin mayiwut ñuy wax ndax wax danga koy def ci sa kanam morom te yaa di sunu kilifa sëñ ñoo wax waaye dama ciy firnde benn kaamil bu may fàttali tubaab yi dañoo bëggoon a jox sëriñ Tuubaa kado ñu ne lan la bëgg ñoom ñëpp ñu maase wax ne bëggut alal bëggut dara ci àddina xamuñ lenn luñ ko mën a jox bam nangu ko wala mu bëgg ko bëggut xaalis it ñu def am ndaje waxtaan ba am kenn ku ci ne gis naa lenn loo xam ne diir bu lim ne ci tukki bi moom la doon yor mooy alxuraan te fu mu jëme ko fa kon jàpp naa ne buñ ko wutlu woon jox ko moom dana ko nangoo laal loolu rek laa xam ci lu mu nangu ñu dem tiini si commandé fa téere boobu nii la meloon dañ koo doore ci or biñ ko addilee sëriñ bi ba jox ko da ko yëkkiteeg ñaari loxoom teg ko ci dënnam daal ni téere bii mooy àtte sama digg tubaab yi ndax dañ maa tuumaaloon duural ma ne damaa jóg ngir wut nguur wala yëfi àdduna tax maa jóg kon ñoom ñëpp bu ñu àndee del siwaat ne ma xool nañ ba xam ne bëggoo dara lu dul alxuraan kon ñoom dañoo yey seen bopp te yàlla di ma ko seerloo ci alxuraan bi téere ba di caa bind ne ci kaw alayya lillahi tabaraka wa taala an laa uxrija haasal kitaab min yadi abadan warlu naa ci yàlla ne téere bi du génn sama loxo mukk ba abadan téere boobu ci sëñ Sohaybu bu lu mujj kon loolu buy dem di dem bañ andi téere bu mel nii ñu andi ko sëñ Hamsatu moo joxaat la ko ngir sëñ Tuubaa day firndeel téere boobee di ko mandargaal jërëjëf Mbàkke kon bismillahi rahmaani rahim sant naa rek jëf ji sëñ Tuubaa rek tax boo jóg ñu jaarale ko ci man incha allahu si ma jógee fii sëñ Tuubaa ngay dafee na jonn moom laa koy teg ci loxoom waaye nag digloo leen waaye nag gannaaw loolu damay gën a dolli sama cant di gën a yeesal sama njaayante tasaare ci taalibe yëpp di gën a yeesal sama njëbbal bis bii nag bii nga xam ne jëf ju baax ji di la ji lépp Sëriñ Tuubaa lépp di liggéey Sëriñ Tuubaa jëmm ji ànd ko kilifaam yi bokkoon ñoom Sëriñ Tuubaa mu féete leen fa mu leen féete fa mu ñu féete ñun ñëpp ñu jaboog Sëriñ Tuubaa dana tax mu fàttali mu fàttaliku ma fàttaliku loo xam ne Cheikh Mamadou Bachir moom laa toogal ca Njaaréem ci guddi maa ku wax Bachir Seck ku ma jege woon la muy waxtaan sëriñ bi di waxtaan sëriñ bi ba tàng lool sore lool mu ne waaw waaye
sëriñ bi moo am na fulla foo ko toll rek mu toll la fa noonu lañ wax keroog kon mooy lii waaw mooy lii fi mu jógee ak fa mu jëm ak ni mu demee mooy wax sëriñ Bassirou joojee dafa wax ba tàng ca xaal daal mu ne waaw waaye sëriñ mu am na fulla foo ko toll rek mu toll la fa kon ñun ñëpp nañ ci def suñu bët sëñ bi mu ñëwul fenn waaye am na lu ñu gis am na lu ñu gis kon alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf sëñ bi alhamdulilahi rabbil alamin ñu boo rek sëriñ bi jërëjëf sëñ bi muy seen lépp day dal nag soxla mu dara loolu moom tegal kon noonu rek la demee jërul wax ji di gudd sant nañu bu baax soñu nañu bu baax soñu nañu bu baax jërëjëf Cheikh Hamza yaag sa bokk yi sa kilifa yi nga àndal